bay sunu xal yi waaw assalamu alaykum warahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk fo mëna nekk ñu ngi leen nuyu dila bëggé dila jox sa waccu assalamu alaykum warahmatullah ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk rek fo mëna nekk ñu ngi leen nuyu bu baaxa baaxa baax ginnaw bi ñu santé yalla julli ci yonenti bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam sant suñu ñaari waju kilifa diine kilifa adam ma sha Allah di leen ñaanal ñu yag fi lool teweer di leen ñaanal nak ci at mu bes mi nga xamni duggu nañ ci muy wax deug yalla at mi nga xamni ñaan nañu yalla nak at mi nek at mu neex ndax at mi ñu joggé at mu metti la at mu metti la te nak do mënanu rek won nañ ko ginnaw kon nak bi nga xamanteni mom lañu jëm yalla suñu borom defal ndam defal ñu ci xéewal may ñepp gudd fa nak wër ubi xéewal yi di nuyu képp ko xamanteni yaangi bëggé Ira TV ak di ñu sétane rek sa su nek ñu ngi lay nuyu di la bëggé di nuyu wa diaspora mi nga xamni sa su ne ñoo tax ñu tok fi tous les mardi hein and ci ak Sista Aram Fall Mamadou Pen hein ak Sek Ndanan ca and ci itam ak Tina and ci ak Mariam wax deug yalla machallah dama nan li ci Senegal li ci diaspora dal ni rek lay démé di len bëggal di len contané sa su nek nonu nak lañuy daali jallé rek daali itam nuyu ki nga xamni mo nek resi xamna ci kanam di len ko jël inshallah ma daali nuyo rek daali jox Mamadou Pen nuyu nak kilifa gi nga xamanteni moy njitu rew mi dañ koy nuyu daali koy nako bonne année bonne et heureuse année ci at mu bes mi nga xamni duggu nañ ci nek atu ndam atu tam fiex bu ko defé rek Mamadou Pen ma daali lay ziyé Aram Fall ma ngi lay fay ma ngi nuyu wa Senegal yeb di nuyu wa Afrique di nuyu wa ni ko xete monde bi ni ci ginaaw Afrique manam monde bi ñoo ñek ñoo tudde monde ñom ñep ma ngi leen di nuyu di leen ñaanal yalla gudd fa nak wër ak wër la di nuyu nak wa Ira TV mi nga xane mo tax tay ñu tok fi di ci jital PDC Abdou di ci tek ñi nga xane ñoo nek Ira TV yeb waye nak dañu ne boy jëme ci rew boy ak sem ci ba ci kër ga di lacc kër ba yegg ci kër gi da ngay fëgg buntu bi ni konkon buntu bi moy son excellence monsieur Macky Sall fenêtre ba moy ki première dame Mariam Faye Sall ñoo ma nga leen di nuyu di leen ñaanal yalla jamm ak salam di wax sunu première dame yal nako yalla gëna may wër ak wër le fekke tal baral te barke ndax jigen li ju bax jigen li jo xamni dafa bax ci Sénégal dëkkërum la même chose tay ñom la yalla denk dëkk bi comme ñom la yalla denk dëkk bi nak ah ñom ñoy suñu ngir ma ci tek nak population Sénégal yépp di leen nuyu goor jigen mag ak ndaw niko li buy di waxe rek nan bop ba gen but bu but bop ba gen li buy ñom loolu lañu ñaan waxe ma moy manam ñepp rek liir yi sax ci lañu bok di ñaanal ñepp jamm di ñaanal sama xarit yi nga xamni dañu fewar muy Habib Diop Baye Ili yalla may ko wër ak Mour Diagne mi nga xamni fa ñi yépp yaram yi dafa nakari ndaysan mu ngi fi ñu ci kërëm top Mour Diagne yalla nako yalla delo sago mu am wër gi yaram lol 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 ak dembi bal kep koy artiste ma taxañ ko japp ko fof kep koy artiste comédien artiste plasticien ma ngi ñoo ñepp nak diko teunk fof ba ci kanam rek lañu wax naan deg ma am li def waxu la ay njambat ko ko aj di bañ ko jé seenu ko waaw lolou lañu wax waaw nonu la nonu rek la Mamadou Pen wax deug yalla yow sa tarikh ci rew mi defena ni adina lay beugé diaspora ñu ngi lay beugé dila contané kon dañ lay gëreum mi nga ñew ci yow ñu daal di dem nak ci Tina mom itam mo ki nga xamné ma sha Allah kaddu yi am solo lool Tina ma ngi lay nuyu wa soxna Aram ma ngi la fay ma ngi nan assalamu alaykum ya jamaatul muslimin wal muslimat ma ngi nuyu mbolem ku yewu ci Senegal ci bir activité yépp di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu tamit sama wa plateau di sante tamit di gërëm ñëpp di nuyu wa wa Ira TV ma ngi leen di bëgg di leen ziar bu baaxa baax di sante yalla julli sayidina muhammad mom mi nga xamantene sallallahu alaihi wasallam may nañu baña toga fekke wa toga ja car lor fas yene liggey suñu liggey bu rafet bi bu muccu ay ma sha Allah soxna arab jeureujeuf Tina nonu rek lañuy jallé nak daal di dem ci Mariam ma sha Allah lima nan Ira TV daal gis nga ko plateau bu am solo lay doon waxtaan yi nga xamni ay thème yo xamni yu am solo la kon nak Mariam ma ngi lay nuyu sama Aram ma ngi lay fay di nuyu wa aduna di nuyu wa Senegal di nuyu sama yaay ak sama papa di leen ñaanal guddu fa nak wër di ko ñaanal mbolem julit di ñaanal kilifa ade kilifa dine di sax ci ñom ñaan di ziar sama serigne cheikhal baxé de wala chibi doomu sadd ci doomu sama ay sama xarit ma koy nuyu di ko ziar di sax ci mom ñaan bu baax di nuyu ñepp ñi nga xamanteni ñu ngi bëggé Ira TV rek man mare ma ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan ci aduna bes ni yalla na dakk at mi ñu wessu képp ki nga xamé yaangi ci mbébé lu baax la yalla ko suñu borom éggal ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di nuyu wa plateau bi di nuyu suñu PDC ñu koy ziar bu baax di ñaanal yalla na Ira TV yalla na jëm ci kanam ci barki yalla ci amin ya rabbi mariam nonu rek lañuy daali jalle tay nak bo gisee ma daali dem ci ñaari soxna yi
ñu daali wax ma soga dem ci drapeau Sénégal moy symbole bi nga xamni machallah ken mënul dem bayiko ndax dama nan bu rew di ubbi drapeau bayi yek bu rew du tejit drapeau bayi wacc wala lenen ba taxna dala sek da nan ma ngi lay nuyu drapeau Sénégal waaw assalamu alaykum soxna aram ma ngi lay xala alaykum assalam di la fay bu baax di li wat sama bayi pen soxna Tina soxna Mariam ak lay ciow di nuyu PDG Abdou Tam Dogo di nuyu monde bi yep Senegal Afrique yep ma ngi leni nuyu di nuyu bu baakha baax so l'excellence le président Macky Sall sama suñu mama Mariam Faysal drapeau Senegal nak tarkala mom sama serigne yep lay nuyu ndax drapeau Senegal mam Aladji Malick serignam la mam borom Touba bu Kunta Ndiassal mam Baye Niass mam Aladji Malick ha Cheikh Nasser Chad bu Serif ha tarkala kon drapeau Senegal ngi non waye nak buñu né sék ndana nak koku mom Serigne Abdou Karim Mbacké Fallilou moy serignam borom mar khariman akhla mang koy ñaanal di ñaari mu yag fi lool and ak wër ak kullu khalif généraux yépp ak kalifa diiné kalifa ada di nuyu wat les la gendarmerie nationale police bon sapeur pompier bon armée nationale yep mang leni nuyu bu baakha baax rew mi yep tarkala ma sha Allah di ñaanal ñep jamm at mu bes mi di 2021 yalla na neex ba nit ñi di laqatu ci ci nek di dukkat di fet tarkala wa lool da fay neex ndax lool la sama papa maître ma di kenya neewon kero biko señ mutaxa ne ko di nga am lu dakk lepp lo xamanteni lepp muy adina di nga am lo xamanteni señ Touba dina la ko may mu dakk lepp neena sama papa ma dikke neena damay tok ci sama neek buma diglo manam mbekte gi ma señ mutaxa wax manam ne day teju ci neegam dadi dukkata dadi kontane machallah papa ngi nonu ko ki tam wax deug yalla señ Touba rek ko ñor may wax papa nak talibe señ Touba bi ah papa yow itam ñun say dom lañu dono bëgg nak wa Era TV parce que bo gisé makoy wax ci plateau bi dama bëgg nga recevoir ñu ndax bo ñu recevoir é ñun Serigne Touba rek xamu ñor khadir yaangi fi mam limamu lay ñu ko fi togal ñeneen ak ñeneen ñu ko fi togal ndax papa yow uma islamique bi dañ ké def lu reuy ba taxna sama yaay adja xudja yaqku ci dara nak ma sha Allah motax nak ma matu ben tay dañu ñew ci li nga xamanteni nak moy tas yaakar